premier round bi. lan nga gisee premier round bi. waaw. waaw. pressé woo kenn du pressé woo. waaw. dafay dem. waaw. te si lii rek la waaw. waaw. combat bi yàgg. waaw. boo laalee mu dégg saako. waaw. dëgg la moo tax mu tuuti am tuuti avantage. le fait que mu doon ñaari yoon. ci saako ci merci. waaw. dëgg la mais Modou Lo mbër bu ma gis mbër yóbbu ko Ardo loolu lan la ko war a def. waaw parce que bariwul lu mu koy def. waaw. parce que idée la. dëgg la waaye lamb ji neex na. neex na. balaa yem. Modou Mbaye wuyu sa papa. Modou Mbaye wuyu. lan nga gisee premier round bi. si tàngi bëri di war a bëri. waaw. combat bi. waaw. maa ngi lay wax ne la combat stratégique. waaw. du combat fit. du combat doole du combat gàllaaj. combat stratégique. te bu ñu demee ba ci kanam. di nga xam ne ma la wax. Modou Lo kenn musu ko yóbbu Ardo Siteu yóbbu ko Ardo ñaari yoon. Siteu ma nga góor ñi. ak su mergaan moo góor ñi. gis nga ma ci làmb. magu làmb dafa am solo. Siteu. ak su mergaan moo góor ñi. waaw. te lim ko bëreloo. su ko bëreloo. waaw. bu ko respecté. waaw. yàlla mën na ko defal. ndeysaan. Modou Mbaye a ngoog. Modou Mbaye a ngoog. sama gaay a ngoog. Modou Lo. Papa yi. ban réaction ngay def ci combat bi. dangay ban réaction ngay def ci combat bi. dangay ban réaction ngay def ci combat bi. neex na vraiment Siteu a fait. waaw. a fait son combat. waaw. dëgg la. te Modou te c'est pas Modou. ni mu ñëwee. waaw. maa la mën. dama lay daan. waaw. non non Modou daawul ñëwee noonu ci làmb. dëgg la. Siteu am na ndam. am na ndam. daawu na mais am na ndam. am na ndam. daanuwul. waaw. jox nañ ko defet. waaw. mais am na ndam. am na ndam. parce que li mu ci bëre. waaw. kenn gëmu ko woon. déedéet. dañ ne woon bu ñëwee rek combat bi 2 minutes da Modou Lo door ko bu daan. dëgg la. demewul noonu ah. xale yi màgg nañu de. xale yi màgg nañu. màgg nañu. ban erreur nga gis Modou Lo ci combat bi. Modou Lo erreur yi mu def mooy dafa ñëwee nu mu musul ñëwee. waaw. ñëw damay ñëw dama koy dóor dama koy. waaw. ay mag a nekk ci ginnaaw si. ay dëgg la. du yomb. du yomb. mais erreur tactique la nag erreur tactique. waaw. parce que Modou Lo tey Siteu da koy indi lu musul gis ci làmb. waaw. Siteu day bëree pied droit di xeexee loxo gauche. waaw. tactique boobu noonu moo sonal Modou Lo. moo dara dëgg la. Bombardier nan la def Modou. waaw. jàpp ko di ko bëgg ko génne mu tuut. mais wax la ci règlement wax la ci règlement. mais nañu déggee ci règlement. waaw. sport nii la. waaw. da ngay daan war ñu daan la. wala match nul wala décision arbitre. mais Modou géré na combat def na lu mu war a def. Modou champion la c'est le champion lamb nii la comprendre nga. muy félicité Modou bu baax di ko ñaan victoire di ko ñaan victoire yàlla na ko ci. su ko encouragé. mais Siteu benn la li mu bëre tey. man la may benn. ah. su ma
non léegi su ma ñëwee jàmmaar da ngay taxaw ma taxaw. waaw mais dama xool ci histoire lamb mais bii histoire lamb mu ngi doog a yóbbu moo ñëw ak la. lamb waaw lamb li mu ñaax. waaw des fois dañuy ñëw ba mag ay favori lañ mais mënoo daan ñëpp des fois gars yi nga jël leen par point. ok mais am na ñu bëri nee nañ première action bi rek combat bi mënoon na fa jeex. mënoon na fa jeex maanaam. Modou Lo bi mu jàppee rek mënoon naa mën a jeex. bu xam ne taxaw bu lay jeex. daa taxaw. lu xew. Siteu. waaw lan la ngeen di wax Siteu da nga ko dëggale ak Siteu. parce que day ñëw si ana sa man ay xeex ak yooyu yëpp ay détails laa ko jàppee xanaa kon Modou ñi mu daan amee nii victoire ci ñoom dañ ko daan xeex waaye lamb gis mu ne ak na mu war a jeexee ndam la jëm yàlla jox nañu ndam li ñu mel ne parce que foofu kon prolongation bu jeex nga dem séen. mais tey Modou Lo bëri ba mi-temps bëri waat ba mu jeex ci koo xamante ni nii tamit dañoo jël 80% yi jox ko ndax Modou nii la war a mën. mais adduna moo demee noonu tey Modou nii la mënoon bëre parce que ñëpp dañ ko wax mu téye ci combat bi parce que bëri na yenn yoo xamante ni du cëram mais li mu war a def moom def na ko xeex na attaqué na bëri na yàlla mi may ndam may na ko ndam te ndam la ñu ndam bu ko waaye amee baax na. ci naaj daa xaw a ne nee nañ kanam bi daaw. ah loolu moom man dama ci wax quoi parce que li ñu wax rek sax. mais am na ñu ne xeex bi fii. arbitre yi kaat lañ ko moom vaar it mi ngi fi dem nañ xoolal nañ seen bopp gis nañ fi nekk man sama jëm bopp sax man sama jëm bopp man pour man damaa jàpp ne moom Siteu moo daal ndax loolu laa defoon sama bopp mais bi ñu ñëwee ñu ne dañuy bëriwaat dañuy d'accord parce que arbitre c'est le maître du terrain sant nañ yàlla mais am na ñu ne fii dafa am ay war sa waay dama lay wax fii lu waay def mu sotti yàlla la neex barke Seexul Xadiim yàlla suñu borom bi moo fi nekk lu waay def mu sotti fii kenn mënul dara yàlla moom yàlla ko ko def mais bu ñoom ñàkkoon nag lan ngeen war a wax kon ah ndam la jël aussi am na yow waaye ñun daal pour man coow li jëru ko waaw parce que comme li ñu wax rek Siteu dafa waaj ànd ak ay boppam Modou waaj ànd ak ay boppam yaa ngi dégg Modou daal leen defu mbër bu rek nii ñu ko joxee victoire joxe nañ ko victoire ci contre Lac de Guiers joxe ko victoire contre Gris Bordeaux ndax dégg nga boo xam ne kon su ko amaatee ci contre Siteu tey Siteu xam nga lan lañ koy wax mooy gàcce ngaalaam ndax ñëw na waree na boppam bëre na xeex na lenn rek moo ci kii mooy dese dëggal boppam ci biir géew mais nag Modou moo naqaree bëre ci biir géew parce que moom boo taxaw dama koy fekk lii nag lii la ko yàlla tuddee woon ñun bi ñuy jógee kër ga ndam lañ fi jël si woon bi ñuy dellu ndam lañ yóbbu kon sant yàlla la daanaka daal ay yenn wax yi léegi lan ngay wax waa Dionewar yow mi fa demoon samay kilifa ñoo ko tey nag ngay leeral àddina samay kilifa ñoo ko dëkk Dionewar ñun ñëpp ay bopp lii sport la rek tey lamb mooy waral lii yaakaar naa bu lamb amutoon
lii yëpp doo am yeneen détails yi yeneen coow yi parce que tey ku ne xam na ne diggante Siteu ak Modou ku ne xam na liñ bokk ak liñ seet ndax dégg nga baax noonu dara ñaaw bu ko kenn ñaawal man bëgguma sax ay wax yu sew wala ay détails parce que Seydina moom nam ngeen bëggoon tànn ndam daal lañ doon wër yàlla dégg nañu ko sant nañu yàlla bu baax a baax. Serigne Ndiaye. sa xol neexul de. waaw kay gis rek. lii rek. waaw gën a gi mooy yelwaan. waaw. ndax bis diw. bu ñu war a ëppante ak diggante bi kan. ki nga invité. waaw tey dañoo bu ñu topp woon ak ni ñuy tuddee. waaw dina xool ak ni ñuy tuddee ak ni ñuy tontu. parce que ñun war nañoo font te tawul la. kon donc muy sama xarit. waaw suma jigéen di sama lépp. maa ñaan ñu ko nag yàlla nañu si yàlla boole ak xërëm ak biir. ma ne combat bi victoire bi neexu la xanaa. message bi non wedd na. message bi ankay noonu la. ma ne victoire Modou Lo bi si Siteu. neex na la wala dama gis nga triste lan la. non bien sûr la parce que bien sûr moo triste. waaw moo triste disaster. waaw moo tax mu jël piégé. waaw waaw ma la saaral nag. léegi nag yow est-ce que seetaan nga combat bi Modou Yacine. est-ce que seetaan nga combat bi. est-ce que seetaan nga heure bu ma seetaan. yow est-ce que seetaan nga combat bi Modou Lo moo am ndam si kanamu Siteu ma gis nga triste xanaa victoire bi laa wax neexu la. waaw si neex na ma benn la rek. waaw que ni may tubbale séeréer ak moom c'est la même chose maa ngi ñaanal suñu borom comme yàlla suñu borom ñu la wisee yàlla nañu yàlla bëwale ci bëkk ci baat Seydina Muhammad. mais am nañu ne tey xamewuñu Modou Lo tey. non benn jour la. parce que boobu c'est ça ni mu comprendre yàlla suñu borom xam na. waaw xam na li lépp kenn mënut a wax. yàlla yàlla bàyyi ci kanam. mais nee nañ géwal mbër bu daan am ndam da ka daan xam. mbër bu li. mbër nee nañ géwalam da daan xam bu waree am ndam wala ndam li bu waree yomb tey bi ngay tëggal Modou Lo gis. bon comme ni may tëggal comme les mooy. temps laay fi boobu dama koy wax kenn mu ko Fama. waaw nga Fap da nga naan monsieur Yacine Mbaye boo ëy na Mbaye foo jaral suuf. waaw. kon donc ñu ñoo ëpp xel la c'est la même chose. kon ñun yàlla ñu ñaan yàlla suñu borom. léegi fu ñu bësoon si àll sa sama la dem ci séeréer yàlla suñu borom yokk séeréer yi di bàq Seydina Muhammad. jërëjëf. naan tey Modou Lo ak Siteu gis nga combat bi nu mu terminé Modou Lo la ñu jox au point victoire au point 3-2 lan nga ban jàngat ngay def ci combat bi. waaw xale mooy màgg. waaw xale bu màggee. mën naa jël loolu. dëgg la mais Modou Lo. waaw lii mu bëri Siteu. bëri na ko ay champion daan leen. dëgg la kon tey bu demee nii. nga xam ne xale màgg na. dëgg la xale màgg na. mën naa am lu ne ci loolu. dëgg la waaw.